asalaamaaleykum auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum waa Nioro maa ngi leen di nuyu tey nag su ngeen gisee lu tax may def vidéo bi dama am lu mu métti lu ko waral mooy li nga xam ne moo xew démb Nioro xam naa ne ñu bëri yëg nañ ko ñu ko yëgul bëriwul muy association des góor jigéen de Nioro. J'ai même le cœur meurtri su ma demee di dégg association des góor jigéen ñu ciy teg tur bu mel ni Nioro Direct ñuy dem bay am sañ-sañu di organiser réunion CDEPS di fa invité YNCS pour benn séance de dépistage pour xool ndax ñoom am nañ sida wala amuñu sida ñu dem bay am fitu di invité seeni mbokk góor jigéen yu jóge ko Kaolack di ñëw ba Nioro di ko fa defee waaye nag lii yàgg naa am Nioro ñu koy bàyyi muy jàll ndax je parle sous le contrôle d'une personne très importante à Nioro boo xam ne tey xam naa dina gis vidéo bii may def toog naa néegam mu toog ci kaw la ma toog ci suuf mu ne ma dafa am lu ko métti parce que dafa gis ne góor jigéenu Nioro yi dem nañ ba jot subvention 7 millions weer bii ñu génn bi moo koy wax ak léegi war na mat 3 ans bu ko ëppul bi mu ko waxee man loolu mënuma ko woon sax gëm bu nekkul woon moom moo ma ko wax bu nekkoon keneen moo ma ko wax du ma ko gëm mais moom moo ma ko wax te kooku lu ma wax gëm naa ko parce que dëgg la su ma waxoon turam tey di ngeen xam ne kooku du waxi caaxaan góor jigéen yooyu tey ñoo dem ba am tey doole di dem ba am sañ-sañu fit tey di organiser ay réunion ci dëkk Maba Jaxu Ba ci dëkk Maam Mor Anta Sali parce que Nioro Poroxaan ci dëkk Maam Baye Niass parce que baayam Maam Alaaji Abdoulaye Taïba Niassène la dëkk ci dëkk Maam El Hadj Omar Ndaw mi nga xam ne mu ngi Daaru Salaam googu di ñu dégg ñun waa Nioro nekk ay ndaw nekk ay jeunes nekk ay responsable loolu am Nioro ñu ne patt toog di xoole mu mel ni ñun affaire boobu noonu tey ñun amul dara lu ñu war a mun a métti même bu fekkente ne tey dañoo nekk ci séance bi nga ci période pandémie ñuy aaye tey li nga xamante ni moom mooy regroupement tey lii jar na sax ñun ñëpp ñu corona dee ndax corona bii nii tey ñu ngi dem ba ñun ñëpp di takk ay masque suñuy mbokk ñu ngi ciy dee suñuy xarit suñuy am di jàmm ñu ngi dee tey Sénégal te lu tax tey coronavirus bi am ñun defuñ ko parce que tey chinois bi nga xam ne moom moo dem ba lekk ji seen rab yooyu noonu ñu yor pangolin xaw ma ñu dem ba feebar bi feeñ Chine tasaaroo ci àdduna bi ba mu koy lekk boobu ñun ñu ngi toog Nioro wala Ndakaaru gii di lekk suñu ceeb kon ay du yem ci bopp borom lii nii nga xamante ni tey ñu ngi koy bàyyi muy law biir Nioro kanam la jëm buñ ci jógul te il est grand temps ñun waa Nioro Direct ñu jóg fajal ko suñu bopp parce que on sait que dans certaines situations extrêmes la loi est inadaptée gendarmerie Nioro ñoom ñoo leen dispersé premier adjoint au maire bi nga xam ne moom mooy wàkk li moom moo ko yëg avertir gendarmerie Nioro yu ñëw lu tax ñu leen di tas lu tax arrêté wuñu leen ndax ñoom dañoo def double délit tey bu doon benn pass yi moo dem organiser benn réunion sans autorisation ci CDEPS boobu dañ koy jàpp tëj ko dinañ ko alamaan Nioro yëpp dinañ xam ne arrêté nañ pass yi parce que dafa def réunion takkul masque te pandémie bi kenn du mais ñoom waxuma la ñu organiser réunion mais dañoo organiser réunion ci pandémie bi ba pare nekk ay góor jigéen am autorisation naan dañuy def ay dépistage sida ñu bàyyi leen ci loolu muy continuer nañ jóg si lii ndax lii nii ay du yem ci bopp borom li ma ci gën a métti mooy Nioro góor jigéen yi ñu ngi ëppee suñu quartier bi nga xam ne mooy quartier Médina bàyyi góor jigéen yi wala ndeyu góor jigéen yi Médina la dëkk li may wax nii xam ngeen ko Médina moo ëpp góor jigéen ci Nioro te li nga xamante ni mooy subvention yi ñu jot di ay millions gën na yokku te dara amul lu dul tey Nioro tey jeune bu fay màggee tey yaa ngi gis góor jigéen ñi ñu fay taxawaaloo di leen wan ne ils ont la belle vie di am ay téléphones yu cher di sol ay yére yu cher di yor ay oto yu cher di jël xale yu ndaw yi di leen ci dugal te loolu seen parents yaa ngi foofu di ko gis au lieu ñu jóg wax ci waxuñ ci ñu xeex ko war ko xeexuñ ko parce que peut-être buñ ci feebaree ci xaalis boobu lañ leen di fecc ci xaalis boobu lañ leen di jël di leen yóbbu ay màkka wala leneen ak leneen wala leneen ak leneen ñu jàpp ne seen doom yaa ngi fii Dakar di liggéey ci leneen te ay góor jigéen lañ lii nag il est temps que ñun képp kuy jeune responsable te doo góor jigéen ñu jóg xeex ci lii parce que lii nii dafa jot ñun waa Nioro ju xeexi en tout cas dans le futur du yàgg dara ñun ak ñeneen ñi nga xamante ni toog nañu waxtaan ci affaire bi
dinañ organiser marche moo xam nag ci biir pandémie bi avec toutes les dispositions les barrières les nu ñu ko waxatee barrières sanitaires bi nga xamante ni moom la ñu demande ñu respecté ko dinañ xool nan la ñuy def ba respecté ko on va sensibiliser les gens dinañ jéem a xool parce que liste association góor jigéen ñi xam nañ leen xam nañ ñan ñoo ci nekk s'il le faut on va les dénoncer ak luñ ci góobee nag dañ koy gar parce que tamit barki de moo njaay ba nga xamante ni tey couvre-feu bi dañ ne 20h dafa cher population Nioro dañoo jóg dem wax ak waa gendarmerie wax ak président ñu dindi ko te loolu du dara lu dul dañ ne rek 20h la dafa teel nañ ko bàyyi ba 23h kon lii moo gën a critique ay mbiru ay couvre-feu wala leneen rek leen kon dafa jot population bu Nioro ñu jóg ñu xeex lii parce que lii daf fi war a deñ lii nag mooy première vidéo bi nga xam ne dinaa ko def je sais que bi ma koy def demandé naa ay conseil ci ñu bëri d'accord ci lii waaye lii nii képp koo xamante ni mere nga ma ci tamit maa ngi lay xamal ne la man nga mere ma ci lii moo ma gënal nga mere ma ci leneen asalaamaaleykum maa ngi jégalu ci dënn bi ma waxee mais fii la sama xol toll